góor nga te bëggoo benn jigéen yab la si kaw lal bëggoo sa soxna yab la si kaw lal bëgg nga saa booy séq ak sa soxna di nga ko satisfaire sa xol dana sedd moom xolam dana sedd ndax say àq la. lu ñu gën a bëri nag ñu ngi am ay jafe-jafe lu jëm seen wàllu jëmm buñ ko waxee mooy góor ñi nga xam ne dañuy faral di tële góor ñi nga xam ne ñaareel dañuy faral di am ay jafe-jafe ci seen wàllu wér-gu-yaram si wàllu sëy ñii seen awra day dellu ñii seen awra day gën di tuuti ñii seen awra du dëgër ñii mënuñoo sëy bu yàgg ñii buñ jógalee dañuy gaaw a wàcc yooyu yëpp dañ koy faral di dégg nit ñi dañu ko wax mu nekk nag lu jafe-jafe si jamono ji jaaykatu garab yi bëri nañ ñi ngay dégg ñu ne mën nañ ko faj bëri nañ waaye dafa am ay yoon ndaxte nit ki am jafe-jafe yooyu noonu mu ngi amaale benn feebar bu muy sooxaale mun naa nekk hémorroïde mun naa nekk ndoxum siti mun naa nekk yenn feebar yi nga xam ne feebaru biir la yooyu day faral di téye nit moo waral nag loolu bu ñu demee ba xam ko dem ba ràññee ko nekku ne da ngay jël garab rek jox ko nit ki mu jëriñ ko ñu bëri dañuy naan waaye duñ gis dara wala lu nekk dañ ko utiliser duñ gis dara lu ko waral mooy jaaruwaay bi boo fa jaarul rek solution du mën a am ndax feebar yi nit ki di nekk si biir yaramam mu koy teree ay mbiram di faral di xaw a doy waar tuuti surtout ñi nga xam ne sax dañuy foyee seen awra ndax loxo tooke la ñi nga xam ne dañ ko daan tàmm di ko def loolu mooy waral seen awra di dellu wala lekk yu ñuy lekk wala naan yu ñuy naan wala infection wala yu demee noonu yooyu yëpp day faral di téye góor te gis nga dañ ñaan ngóoru moom góor bu ko ñàkk rek mën naa xam ne sa dund moom daanaka yàlla moo xam waaye daal xam naa ne képp koo xam ne bëggoo am gàcce bëgg nga nekk góor dëgg dama leen moytuloo nag garabu yi ngeen di jël garabu aphrodisiaque yi ngeen di jël wala pompe yi wala comprimé yi ngeen di naan garabu tubaab yi bàyyi leen ko ndax li mu lay mën na laa defar tey li nga bëgg de tey waaye suba li mu lay yàqal muy ëpp kon loolu jar naa moytu dégg nga am na ñu bëri ñoo xam ne fu nekkin dañoo tële mënatuñ dara ndax loolu garab yooyu moytu leen ko bu leen ko dara jaral li fi maam yi bàyyi muy xob yi muy reen yi muy xas yi dégg nga loolu gisuma lu mënut te doole gi mu am man gisuma lu ko am lu ko ëpp gisuma ko moo waral tey ma ñëw di leen présenté lii ngeen gis nga xam ne tey ki nga xam ne awraam dafa tuuti bëgg mu am jëmm ki nga xamante ni tey mi ngi sentir ne awraam day gën a dellu awraam dëgërut buy sëy day sentir ne moom awraam dëgërut wala sax bu demee ba si kanam di gis ne day wàcc teel a wàcc wala muy gaaw a daanu wala yu demee noonu yooyu yëpp pommade bii dañ koy liggéey si ay gàncax yu fasantikoo nga xam ne da nga koy jël di ko dóor sa awra suba ak guddi si biiru fukki fan ak juróom si neexee yàlla suñu borom da nga commencé gis ay soppeeku si sa bopp. beneen ba nga xam ne dañu jël ay reen di ko togg dañ koy togg ba mu baax ba nga xam ne dañ koy jël def ko si ay butéel yu set yu sell jox ko ni doomu aadama koy jëfandikoo benn dalay faj ba nga wér da nga dem ba tollu benn temps boo xam ne dootoo soxlaa sax di jël garab ndaxte garab lu mu lay jëriñee mooy da nga koy jël mu lay jëriñ di la faj waaye bu dee da ngay jël garab tey bu subaa nga soxlawaat ko ginnaaw suba nga soxlawaat ko loolu amul njëriñ moo tax ñu leen di jox ni da lay faj ba nga wér yow da ngay dem ba jamono dootoo soxlaati sax yooyu kon nag képp koo xam ne itoo na ko te soxla ko bu ñu si déggantee si kàttanu yàlla xaw ma kan waaye yow feebaru ngóor moom wala yi fi kàttanu yooyu moom bàyyi ko ginnaaw te nga xam ne tàqali ko ak moom bu neexee yàlla suñu borom ndax li ñu lay jox ni lu wér la te si nature bi lañ koy jëlee si àll bi dañuy dugg ut ko amuñu fenn fu ñuy dem di ko uti ji feneen si biir àll bi lañ ko ut indi ko te xam bu baax a baax nañ ko lu ñuy liggéey fu nekk si àdduna bi lañ koy yóbbu kon képp koo xam ne ittiwoo nga ko te soxla ko rek mi ngi yónnee message si numéro boobu noonu di affiché 00221 66 605 63 19 am na whatsapp bu ko defee fépp foo mënti ne si àdduna bi te soxla ko buñ la ko joxee xaw ma kan waaye da nga ñu oo remercier ñëw tamit da nga ñu boolee ñeneen ak ñeneen loolu moom lu ñu wér la kon yal na yàlla may ñu dëgg topp ñu feebar yal na yàlla wéral leen yàlla dafa ñu jàmm ak tawfeex ñu ngi leen fi ba subaa jàmm asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakatuhu